Cheikh Muntaha ni mu mel Cheikh Basir melon kon ga ci ngala man ndax yokkan nga li fi newon Cheikh Basir la jur jangal la yar la bu wer motax nga silwise am kam kam ba de fi la wer Cheikh Basir la jur jangal la yar la bu wer motax nga silwise am kam kam ba de fi la wer Cheikh Fallou Masnani bi Cheikh Muntaha ku ko raw comme niñ ko waxone legui rek mu melni ñu ngi fi ci barab Mam Diarra fekk fi daara bo xamne yaakaana ne fepp fo xol ci bir barab bi ci ten bi inshallah rabbi da ngeen fa gis da lol li ko waral moy ful ak fasef ak tamit am lo xamne mo len ñor ñagay dox bi kon mu melni da na présenté wu and ak suñu jëwrun señ bi gëna bëgg nuyu pare nga fatu ñu sotu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi len di nuyu di len siyaré bu baax ci barabu tedd bi seen bokkum talib bi Muntaha Gueye mo len di nuyu di dello ab siyar di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaha yag fi lol ta ando ak wir ta lepp li ñi sakku ci barab bi sun borom defal ñuko ci nanu ko bëggé ak nañu ko yaakaaré mu mel li daara la xamna ne ku ñu fa roxan ko ne mina de gis ma bi li ban daara la fa daara bi fa la nek wali daire la bo xamne bokut ak yenen daire ci di saw doxalen on nekku ne dafa nek daire bo xamne dafa soso ci manam ku bëgg bok bok demu nono day daire bo xamne dañ ko tuddi en lu tarbiya wa tarqib li kulli man yahtamu bi khidmat al-sheikh al-qadim lol nak serigne muntaha moko ko tuddel bopam muy donga yo xamne mo len yaral bopam yor len ba yewi len ñenn ñi yewi ko gën ñi ngi ci barab yi ñen toglo buñ tollé ci jamono bu toll ni ñoy assemblé wu waxtaan seen biir tek seen commission andi benn commission bo xamne ten bi koy taxajuk yobbu benn commission bo xamne barab ba koy taxajuk yobbu benn commission bo xamne Korda ye Mam Diarra mo koy taxajuk jël benn commission bo xamne biir kër soxna Diarra ngir appartement yi mo koy taxajuk lolu moy initiative daire bi ci waxtu yu dal mu melni yene fete fi ci barab bi ku ne barab bi nak xamne xar xar loy bu xande yoonu ana lolu nan ngeen ko dund tamit ak choono yoy wa fi barab bi ñun ñoy fete moy liggey bo xamne jafé na waye jafé wut ndax bu doon lu ñuy xam xam nañ lepp waye nak lolu suñu ñuko wax ndax suñu ñu wax ni ñu ñewon daw ñu ñew ren lol motax suñu ñu wax ni xam nañ ko wa yag nañ ko def dal ci anam gi muy assemblée bu baax ñi defal raagi nek ci ñeneen ñi nga xamni dañuy nek ci biti di ku ñew fi ñu orienter ngeen nga mëna ci fenêtre bi nga taxajuk ak ñi nga xamni ñoy jukki ndox mi diko sotti ci bassin yi diko génné waat diko def ci binoy yi ñu war ko transférer waat mu génn ak ñi nga xamni ñoy wax nit ñi buntu biñu wara génné ba agréer do am lolu moy organisation bi nga xamni moy bi fi sax fassiyena tamit nak raagi lu mu gudd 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 ñun ñoo ngi leen di xaar deug la gudd na lool waye nak diir ñett fan yépp genn ñu koor bi te ñoom rek ñoo na fi bayyi lool dal moy organisation bi ci jamono ji ñu tollu organisation bi daara la bo xamne manam ndax su magal ko jexé dañu ko ne deewel daara bi wala ñu xaar magal bi jor rek ñu dajalo waxtan teural programme ak su jalle par nañ ci wala comme bu di magal gi jalle tamit daara lay nek wala wa organisation ko ni mako waxe won rek mom programme ji da ko fay fek nda wana la ni la ñu serigne bi yar ba yewi len ba nek ay borom yi keur di borom njabot ak ño xamne batay ñi ngi ci biir terbiye gi legi nak bepp yëngutu bo xamne serigne bi amna ko ci li wara organiser ñom ñoñu la kay organiser lo duté nak daire la bo xamne amna cotisation yo xamne ay barkel la ñom ñu ci jël lenn ci seen alal diko siyaré serigne bi mu diko yobbu ci daaram ji nek daaru tanzil muy daari alquran ji diko jappalé ci walu dund ba lolu sax moy deug deug initiative bi taxaju daire bi deug la nak bi serigne bi dogal bi ñëwé ci kawam mission yi bari ñëwé ci kawam motay gogo assemblé di ko jappalé ci lolu waye deug deug yene daire ak yo taxaw soso moy jëm ci daari alquran ji man dund daari alquran ja moy deug deug xewante fam yeen ñum ci bolé war rek da dab serigne bi wa lolu kon mbokk yi jeer ngeen jëf ñaanon nak waccaranga tv ñewon fi ni ci téno Mam Diarra bi mo melne gis ngeen daara bi comme niko suñu jeerun waxe daara bi nak yaakarna ku ñew fa raxan ku ne ñew fi ci barab bi ci téne bi da nga leen fekk bo démé barab ba da nga leen fekk kon ñu leen jaajeul bax ngeen and nak waccaranga tv
bagoko wax limba don ji salwuto kula naw mba kuy tagate kay mate ka wax waxi xew waye bu gis nan ni li am nan la ken du ko bagn cheikh muntaha mbake mo bax gogu kaddu du dagn waye bu gis nan ni li am nan la ken du ko bagn cheikh muntaha mbake mo bax gogu kaddu du dagn borom khilafa gi moy serigne bara yombu la roy.